أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. ñu leen di dalal ci seen bi Info Pro di del saa di ànd ak yéen ci liñ doon def mooy doon ànd ak yéen ci programme terminal bi ñu nekkoon ci lughatul arabiyya tànnoon ci ilmul balagha. البلاغة وخلنا لنا علم البديع على جانج مسدلكو تنيار المحسنات المعنوية والمحسنات اللفظية. نيرون جانج المحسنات المعنوية جانجون ننتي الطباق والمقابلة والتورية وأسلوب الحكيم. كنتي درس بيدني جانج موي تأكيد المدح بما يشبه الذم. دلو لنتين مذكرة سنين خوليتي page 120 da ngeen gis ñu def تأكيد المدح بما يشبه الذم ñu leeral ko mu taarif ko ne تأكيد المدح بما يشبه الذم هو تأكيد الفكرة بما يشبه تقرير ضدها وذلك بأن يأتي المتكلم بكلام يتضمن مدحا أو ذما أو إثبات صفة أو حدث أو نفي صفة أو حدث ويتبعه بكلام يبدأه بما يشعر باستثناء أو استدراك على كلامه السابق فإذا به يأتي بما يتضمن تأكيد كلامه السابق. lan mooy loolu تأكيد المدح بما يشبه الذم suñ ko waxee ci olof ci gàttal mooy di fedd li tagg ci anam boo xam ne dafay niroog ŋàññ danga tagg nit ki ba pare di feddale tagg gi mais nag ba ngay feddale am na diggante boo xam ne ku lay déglu day yaakaar ne yow danga bëgg ŋàññi fekk li ci topp mooy dangay feddali sa tagg gi dina leer nee na ta'kidul madhi bima yushbihu dham ci taarif bi dum ko waxee mooy ngay feddali benn fikra ci anam boo xam ne dafay niroog ne yow dangay saxal safaan ba loolu nag ni muy demee mooy nit ki nga xam ne dafay wax dafay indi benn wax boo xam ne day làmboo ak tagg wala ak ŋàññi wala mu mel ni day saxal benn sifa wala benn mbir benn xew-xew wala muy dàq benn sifa wala di dàq benn xew-xew bam saxalee wala mu dàq ba pare mu indiwaat beneen wax boo xam ne fi muy commencé dafay set wala dafa mel ni kuy dabaatal xam ne ku koy déglu da ngay yaakaar ne kii dafay dàq li muy wax waaye nag boo settantalee fekk ne ndeketi dafa ñëw di feddali tagg gum taggoon indiwaat beneen tagg dolli ko ci tagg gum gu jiitoon mooy nit ki dafay tagg kon su ma doon ko wax ci olof misaal ma ne diw sàngam de ak a yaru ñëpp di déglu ma ne waaye nag xam nga boo waxee waaye nag rek nit ñi ñëpp dañuy yaakaar ne danga koy ayibal ndax beneen loo si nar a teg mooy ayibal la war a doon mais nag nga ne waaye nag ak a tabe waaye nag ak a mën a jaamu yàlla loolu la ñuy wax ta'kidul madhi bima yushbihu dham ndax danga kaa tagg danga ne diw sàngam de ak a yaru waaye nag ba nga waxee waaye nag rek ñu yaakaar ne danga koy ayibal léegi nag nga ñëwaat dolliwaat tagg gi ne waaye nag ak a tabe waaye nag ak a baax ta'kidul madhi bima yushbihu dham dafa am ñaari uslub soo ko bëggee ràññee wala nga bëgg koy jëfandikoo bëgg koy def dafa am ñaari uslub yi ci tënk ma jegal la ko pour mu gën a yomb ci yow uslub bu njëkk bi dangay wax ne dangay teg sifatu dhammin manfiya boo paree indi adatu istithna'in boo paree indi sifatu madhin uslubu ñaareel bi dangay indi sifatu madhin musbata indi adatu istithna'in indi sifatu madhin mooy lan soo ñëwee ci uslub bu njëkk bi dama laa wax ne dangay indi sifatu dhammin manfiya lan mooy loolu mooy dangay dàqal nit ki benn jukko bu ñaaw dangay dàqal nit ki jukko bu ñaaw boo ko dàqalee jukko bu ñaaw rek xam nga ne tagg nga ko boo paree nga indiwaat adatu istithna'in mooy seete ne waaye nag après dellu indiwaat beneen sifatu madhin mu feddali tagg gi nga njëkkoon a tagg uslubu ñaareel bi mooy dangay indi sifatu madhin musbata mooy dangay saxalal nit ki ab jukko bu rafet te nit ki boo ko saxalalee jukko bu rafet rek mooy tagg nga ko boo paree indi adatu istithna'in daal di indiwaat sifatu madhin kon ñaari uslub yi soo xoolee lu leen tàqale ñoom ñaar ci commencement bi la bu njëkk bi danga koy dàqal jukko bu ñaaw bu ñaareel bi danga koy saxalal jukko te ñaari yëpp tagg la nit ki soo ko dàqalee jukko bu ñaaw mooy saxalal nga ko jukko bu rafet nit ki soo ko saxalee jukko bu rafet tamit mooy dàqal nga ko jukko bu ñaaw ñaari uslub yooyu loolu moo nekk seen différence seen tàqale mooy ci commencement bi lay nekk leneen lu ci teg yëpp ñoo koy bokk dangay indiwaat adatu istithna'in indiwaat beneen sifatu madhin ñi ñëw ci uslub bu njëkk bi indi ci ay amsila mu gën a leer sa bopp comme lu Nabigatu Zabyaani wax ne wala ayba fihim am gaayum doon tagg di wax ne wala ayba fihim ghayra anna suyufahum bihinna fululun min qira'il kataibi gaay de
benn ayib nekkul ci ñoom mooy amuñ benn ayib kon indi nga sifatu zammin manfiya léegi nag mi ne xayra ndara nag indi adatu istisna xam nga booy wax ba ci kanam nga ne waaye nag nit ñi li ñuy xaar ci aada mooy nga ŋàññi waaye nag da ngay indiwaat beneen sifa ngir dolli ko ci tagg gi nga taggoon mooy xayra anna suyufahum bihinna fululun min qiraa'il kataa'ib lu dut nag seen jaas yi dafa am ay not mooy comme jaas yi soo ko yàggee dóor ba mu am ay fodal ay ñaas noonu ndax soo ko yàggaa dóor ci weñ mooy ndara seen jaas yi nag dafa am ay ñaas yooyu ndax yàgg gi ñu yàggaa xare gi ñu yàggaa def kon daf leen saxalal ne ay jàmbaar leen mooy amuñ benn ayib waaye nag ay jàmbaar leen te ku nekk xam na ne sifa bu ñaareel bi tagg la bu njëkk ba tamit tagg la nga ñëw dolliwaat ci li nga taggoon xam nga ci aada liñ xamoon mooy comme su ma la joxee misaal ci olof soo waxoon ne diw sàngam mii de ak jukko yi rafet waaye nag dafa nay xam nga boo waxee waaye nag rek ku lay déglu day xam ne danga am loo war a génne ci leene da am loo fa war a set nga ne waaye nag aka nay baax na trop mën na jaamu yàlla waaye aka nay loolu leen xamoon ci aada mais nag boo ne diw sàngam mii de ak jukko mi rafet nga ne waaye nag aka mën a joxe xaalis aka tabe loolu mooy ta'kiidul madhi bi maa yushbihu zam xam nga lu tax mu gën a rafet mooy ndax soo waxee rek soo indi adaatu istithna nit ñi dañ lay gën a déglu bu baax jox la seen nopp boobaa nag yow nga fedd li tagg yoo doon tagg affaire yi day gën a neex day gën a rafet diw sàngam de ak a jullite waaye nag nit ñi ñëpp xollile seen bët yi déglu si ubbi seen nopp yi di dégluwaat waaye nag ak a tabe wala ayba fihim ghayra anna suyufahum bihinna fululun min qiraa'il kataa'ib nabghatu zubyaani ma ko wax bu ngeen xoolee ci fii tamit bayit bi wala ayba fi maarufihim ghayra annahu yubayyinu ajza shakirina an shukri nee na gaa yi de mooy seen njëkk daal amul benn ayib lu dut nag dañuy lottal ci nit koo xam ne daf leen waroon la sant ci mu sant leen mooy teraanga yi ñu lay defal dafay bëree bëri ba nga xam ne yow da ngay lott ci sant leen doo leen mën a sant kon tagg na leen ci tabe ci baax ci yaatu ci lépp gannaaw ba mu andee sifatu zammin manfiya mooy wala ayba fi maarufihim indi adatu istisna mooy ghayra ndara nag annahu yubayyinu ajza shakirina an shukri wala ghayra annahum comme waxu shaa'ir bi fi mu waxee ne wala ayba fihi ghayra anni qasadtuhu fa ansatni al ayyaamu ahlan wa mawtina waa ji daal moom amul benn ayib ndara naka man nag mooy lu dut naka man ba ma ko jubloo ma ñëw seet ci ko fa ansatni al ayyaamu fan yi nga xam ne dama kaa am si moom daf ma fàtteloo sax ahlan wa mawtina dafa fàtteloo samay ñooñ fàtteloo ma sama dëkkuwaay ndax fan yi dum neexee ganale gum dama dafa ak yu ci aju fan yi dafa neex ba mu mujjee fàtte samay ñooñ fàtte samay dëkkuwaay kon tagg bi tagg gënu koy rafet danga indi sifatu zammin manfiya indi adatu istisnaa'in indi sifatu madhin waxu xaatimu taa'i mi ne wa maa tashtaki jaarati ghayra annani ida gaaba anha ba'luha la azuruha man daal sama dëkkandoor bu jigéen bi ay bariwul ma dara sikkeewul ma dara lu jut dara naka man daal su jëkkëram tukkee duma ko seeti moom daal lu ma aybalee mooy dafa wax ne su jëkkëram tukkee man duma dem seeti ko te boo xoolee loolu tagg la dolli ci tagg bu njëkk bi ko xool dëgg di nga xam ne loolu nekkut ayib loolu day tegtale ak ay fatu mooy nit ku fegu nit ku am kersa mais nekkul ayib ba léegi noonu la ñuy gis ci aaya alquran yi comme aaya bi wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma jaatna ba aaya ba jeex rabbana afriq alayna sabran wa tawaffana muslimin doon wax ci qissa Muusa ak Firawna yonent Yàlla Muusa ba Firawna di wax gaayam yi nga xam ne dañ kaa gëmoon tëkku leen ci ay mbugal gaay di wax ne wa ma tanqimu minna yow daal ay boloo ci ñin critiqué woo ci ñin dara nag illa an amanna bi ayati rabbina lamma jaatna lu dul ñin dañoo gëm ay kawteefu yàlla yi nga xam ne moom la yàlla jox Muusa ba ko Muusa indee ñin dañ kaa gëm yow daal loolu rek nga ñuy aybale kon boo xoolee loolu nekkul ayib mais tagg la ndax gëm yàlla gëm ay kawteefu yàlla loolu bokk na ci puukare yu gën a rëy kon ku la aybalee loolu dalaa tagg wa ma tanqimu minna boo xoolee sifatu zammin manfiya illa an amanna illa ndara adatu istisna ñëw amanna bi ayati rabbina lamma jaatna sifatu madhin daal di ñëwaat kadalika loolu lañuy fekk ci aaya bi laa yasma'una fiha lagwan wala ta'sima illa qiilan salaaman salaama kon loolu moo nekk al uslub al awwal ci ta'kiidul madhi bima yushbihu dham yaakaar naa adilla yooyu doy nañ ci misaal yooyu al uslubu thani mooy biñ la waxoon ne la mooy sifatu da ngay indi sifatu madhin musbata
indi adatu istithnain indi beneen sifatu madhin biñ xoolee ci waxu shaa'ir bi Abul Fadl Badi'u Zaman al-Hamazani dafa wax ne am kum doon tagg ne huwa al-badru illa annahu al-bahru zakhiran siwa annahu ad-dirghamu lakinnahu al-wablu waaji de huwa al-badru moom mooy weer sax ci taar ci rafet illa annahu al-bahru zakhiran moom mooy géej sax ci yëkkatiku mooy ci tabe dafa tabe ba mel ni géej léegi nag mu indi adatu istisna xam nga boo xoolee fii lu jiitu dafa indi sifatu madhin musbata mooy tagg na waaj ci taar tagg ko ci tabe après nag ne siwa annahu ndara naka moom nag indi na adatu istisna après ne siwa annahu ak dirghamu waa ji moom moo nekk gaynde sax lakinnahu alwablu moom sax mooy waame mooy taw bu rëy ci tabe gu jéggi dayo ñi xool bayit ci ñaareel bi shaa'ir bi dafa wax ne wujuhun كأكباد المحبين رقة ولكنها يوم الهياج صخور mooy ay kanam yoo xam ne dañoo nooy ba mel ni ay xolu nit ñu sopp mooy ay xolu soppi kon daf leen di tagg ci lan kanam gu tàlli kanam gu yéwén kanam gu ubbeeku walakinaha yawmal hiyaaji suxuuru waaye nag bisi xare moom bu jotee seen kanam yi dañ koy ñëkkal ba mel ni ay doj seen kanam yi dafay dëgër kon boo xoolee fii wujuhun ka akbaadil muhibbiina riqatan dafa indi sifatu madhin musbata mooy daf leen tagg ba pare nag walakinaha waay indi adatu istisna yawmal hiyaaji suxuuru mu daal di indihaat beneen tagg dollihaat ko si tagg bu njëkk bi lu shaa'ir bi wax ba léegi ne fatan kaana fiihi maa yasurru sadiqahu ala anna fiihi maa yasurru al aadiya waaye boo xam ne nekk na si moom lépp luy bégloo ak xaritam waaye nag nekk na si moom tamit lépp luy merloo ak noonam kon boo xoolee tagg la da nga indi sifatu madhin musbata indi adatu istisna indihaat beneen sifatu madhin shaa'ir bi dafa wax ne fatan kamulat axlaaquhu gayra annahu jawaadun fama yubqi ala al maali baaqiya mooy ab waay boo xam ne ak jukkoom ay jukkoom dañoo mat mooy dafa yor jukko yu rafet dara nekk moom nag ku tabe la moom daal du denc alal mooy du desal dara ci alalam lu mu yor rek da koy joxe lépp bam jeex kon boo xoolee ba léegi règlement boobu mu nga fi gis fatan kamulat axlaaquhu sifatu madhin musbata gayra annahu adatu istisna jawaadun fama yubqi ala almaali baaqiya beneen sifatu madhin ñëwaat feddilaat li yonentu wax ne ana afsaxu al-arabi bayda anni min quraysh ana afsaxu al-arab bayda anni min quraysh mooy man maa gën a fasaaxa ci arab ànd ak nag maa ngi bokk ci quraysh xam nga boo déggee li ngay bàyyi xel mooy da ngay yaakaar ne quraysh nekkuñ qabila boo xam ne ni dañoo fasaaxa te fekk quraysh ñoo gën a fasaaxa ci mboolem qabila yi kon lii ta'kiidul madhi la bi maa yushbihu dham comme moom moo gën a fasaxa te moo ngi bokk ci giir gu gën a fasaxa kay loolu tagg la tagg gënu koy rafet kon ñaari uslub yooyu moom la ta'kiidul madhi bi maa yushbihu dhamm am ci gàttal su ngeen xoolee ci mudakkira bi lu mu taarifee uslub bu njëkk bi dafa wax ne an yuthbita li shay'i sifata madhin wa ya'ti ba'daha bi adati istithna'in taliha sifatu madhin ukhra al uslubu thani moom la taarifee lool al uslub al awwal mun ko taarifee ne an yastathni min sifati dhammin manfiyatin an ash-shay'i sifata madhin ci tënk mooy li ma leen wax bu njëkk bi da ngay teg sifatu dhammin manfiya andi adatu istithnaa'in andi beneen sifatu madhin bu ñaareel bi nga andi sifatu madhin musbata andi adatu istithnaa'in andi sifatu madhin ci gàttal bi may tëjee nag mooy aaye bi bëgg naa ngeen wax ma ban uslub la ngeen tontu ko ci commentaire yi wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid ay bi bëgg naa ngeen wax ma ban uslub la ci ñaari uslub yi kon ñu ngi leen di fàttali yéen ñi nga xam ne abonné gu leen ci chaîne bi ngeen abonné te ngeen like vidéo yi wax seen soxla ci commentaire yi partager leen vidéo yi seen mbokk yi man ci jot man ci jëriñ ngeen di ñaanal yàlla di sàkk si yéen tamit ngeen ñaanal yàlla defal ñu tawfeex benn man di gën a continuer yeneen vidéo yu ëpp solo ci domaine bi ak ci yeneen domaine yu gën a am njëriñ seen mbokk Mahmoud Cissé assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu